daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng-tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. Or avec Sonko l'état sera discontinu coupé carrément rupture générale pour passer à autre chose ñun li ñuy xeex système la. Non man je pense que population bi comprendre li ñuy xeex de. Je pense que la population n'est pas encore au rendez-vous si combat bi ñuy mëne nii dem ba mu ñaaw ba noppi ñii dee ba pare prisonniers politiques yi ñaata prisonniers 1800 et quelques ay ñi dof ñoom Kaba Cheikh Omar Diagne Abdou Karim Gueye Maître Amy Dia Ousmane Kabiline Ndongo Diop ñaata nit ñoo nekk ci kaso bi ngeen ne tey léegi il faut qu'on enterre tout nañu suul lépp fexe def jàmm pour ñu am lan plan ñun ñu ngi doon bañ plan B léegi ñu ngi B C D E F ñu ngi ba plan F Sonko mooy A B C D E F ku ne woon amoo plan B tey nga ñëw génnee plan F cohérence politique dafa complexe engagement politique nekk leneen moo tax Guy Marius Sagna tey comprendre na bu mu ne Sonko mooy suñu seul candidat parce que ñun xam nañ ne DG liñ def yéen la ñuy déglu de mooy xool population bi la ñuy déglu yéen la ñuy napp ku ci am mbokk juge wala mbokk bi liggéeyee ci état di nga xam lu may wax nii moom mooy yéen la ñuy napp ne non kenn du jox bloqué leen affaire yu ca ndee la téye naa candidature Sonko xool réaction population bi li leen Sonko waxoon mooy waxi dëgg de kenn mënul def Sonko président ku dul yéen population bi boo leen ko deful président nag ah moom xëy na mu tànn ne voté leen Bassirou Diomaye ne voté leen Guy Marius xëy na moom mu tànn ndax su boobaa ñun ñoo ko deful président te yàlla xam na ne démb biñ ne Sonko du candidat bu ñu noqoon Macky Sall démb noq ko tey suba buñ ko noqee lundi tribunal ne waat noo Sonko day nekk candidat ndax amul dara lu mën a tere Sonko nekk candidat dem ci waxtaanal ak kilifa DG bu mag mu ne ma ñoom amul notification bu waa DG yor jot laa la wax boo xam ne wane na ne Ousmane Sonko mënul nekk candidat amul. kilifa juge yu mag laa lay wax ni kilifa ci juge ne ma ba conseil constitutionnel mënul interdire candidature Ousmane Sonko ba conseil constitutionnel Badio Camara mënul interdire candidature Ousmane Sonko c'est impossible personne ne peut interdire la candidature de Ousmane Sonko si ce n'est pas le peuple ñun ñii di way ak tàccoog di fecc foog ne looloy génne Sonko déedéet il est temps qu'on passe à l'acte. Alioune Mbaye Nder bu mu leen ne koo leen wóolu waa Tamba ne ko yow la ñu wóolu mu ne leen yàlla laa wóolu Kër Massar neexoon na lool meeting ba réyoon na lool après meeting ba bi ma laay fay kenn comprendre ma ndax yéen ñëpp bi ngeen wóoloo Sonko waxul yàlla laa wóolu de nay leer delluwaat leen si meeting Kër Massar bi dafa ne yéen peuple Sénégal yéen jeunesse bi yéen laa wóolu yéen laa yaakaar yéen laa yaakaar ngir faru président te ay kilifa juge ay kilifa lañ toog ciy débat xam nga ñun tam saay du ñu débat ci ay saagante dañuy débat ci toog posé quoi ku nekk toog daaj wax xalaat yi ubbeeku ndax ñi Sonko yaakaaroon comprendre nañu li leen Sonko waxoon wala ndax Sonko daa waroon wéer population sénégalaise yaakaar yàlla comme no Alioune Mbaye Nder defoon jour boobu ne woon naa ko def nga erreur de lapsus ñëpp ne ma non grand waroo ci wax meeting lañ nekkoon dañu kontaan ma ne ko non def na lapsus erreur de frappe peuple sénégalais du peuple ba ñuy wóolu fii du Mali bu doon Casamance la ko waxee hop ñu commencé waat grand da ngay xaajalewu ma
Sonko bu taxawoon ne Casamance yéen laa wóolu yéen laa yaakaar tey lii du ko dal xam naa lu may wax mais waa Sénégal la wóolu waa Sénégal la yaakaar fa la problème bi nekk léegi nag nappaate bi jàll na si yéen waa Dakar dugaloon nañ ñu ay militaires pour dem sécuriser côté Guinée-Bissau c'est des Français Guinée-Bissau la ñuy jaaree xaw ma ni ñuy progresser dugg dem ñoom daal ñoo xam ñeneen ñi ñu ngi dem tëj carrément frontière Guinée-Bissau ay Bafoussam dugal armée bi yëpp foofu bu génnee Ousmane Sonko ci candidat bi nii boo leen ko nangoo yéen rendi ginnaaw la ñuy rendi ndax mairie Ziguinchor lay ñëw léegi pour jër mairie Ziguinchor day ñëw créer xeex pour que Ziguinchor élection dafa am voilà wokkatu bu daje gestu la Macky ndax ñun suñu bopp bëgguñu woon élection am fa ndax bokkul Sénégal wokkatu bu daje gestu la wokkatu bu daje gestu la temps yi passé def naa interview Pape Kourouma Sagna ak benn chaîne wokkatu bu daje gestu la xam nga lan moo neex ci affaire bi bëgg a xeex ba fekk kuy toog di jooy xeex nga ne ko kaay ñu xeex moom la ñu Macky Sall def nii dugalal nañu ñëpp fees jël dañu am ratissage nee nañ comme chaque veille élection état noonu lay naxee sénégalais yi chaque veille élection ñu dugg Casamance def ratissage rey seeni doom militaires yi ñuy rey seeni doom la ñuy rey chaque veille élection ça se passe comme ça bii baax nag ça ne se passera pas comme ça yéen l'armée nationale prenez vos responsabilités na ku nekk jël say responsabilités na ku nekk jël say responsabilités ñun Casamance ñàkkuñu fayda benn ñàkk fayda bi ñu ñëw jël suñuy mairie di am déjà rek suñu mairie mu ngi en grève par lundi kese lay job on s'en fout par lundi kese la ñuy liggéey mairie bu Ziguinchor parce que on s'en fout suñu maire day ñibbi si nii wala si naa mu leen di neex mu leen di naqari Ousmane Sonko ne quittera pas la mairie de Ziguinchor il y aura jamais laa leen wax une délégation spéciale à la mairie de Ziguinchor kooku bu amee moom lii dee yëpp na ko sénégalais yi assumé na ko Macky Sall assumé mairie bi xam nga civil population boo yaa ngi Ziguinchor yéen déjà rek mënu leen récupérer Ousmane Sonko li mu toog Ziguinchor rek mënu leen ko récupérer te loolu benn élément MFDC génnul bokk ci loolu c'était la population de Ziguinchor kon la mairie yéen xam ngeen nu mu demee te bii pas boo leen reyee suñuy doom lu golo xam na béytee bootee doomu ndax Ousmane Sonko nekkul Ziguinchor benn njabootam nekku fa ñun ñoo fa nekk cette fois-ci dañuy jël suñuy responsabilité normalement jël suñuy responsabilité su dul woon dara ma wax leen ne jour bii tel dinañ leen commencer noq yéen jëlulu yéen les parents tel jour dinañ leen attaquer tel jour xam nga da ngeen bëgg a ñëw ratissage ñun on va commencer da ngeen bëgg a xeex bëgg a taal Casamance pour clôturer benn surprise laa leen di may pour clôturer ndax temps yi mënatuma yàgg ci li line bi mooy suñu ay ñu ñëpp a nerveux fu mu toll nii ñu ñëpp a nerveux ñu ñëpp ci crise de nervosité lañ ne xolu kenn neexul su wax ji bëree waaw te mu jël ba jalaa ñëw te man mooy loolu waa Dakar seen denrée de première nécessité yi c'est dommage que maa ngi koy wax rek gars yi comprendre ñu fi may waxee nduggi ji leen nduggi ji leen Macky Sall fi mu jëm ak yéen bëgg xeex bañ xeex bëgg bëre bañ bëre ndax ñun moom daañu bëre ñun moom dañuy bëre ñun moom ngeen parrainage yoo ñàkk parrainage yoo on s'en fout même bu Sonko ni diw la ñuy votel man loolu sama yoon nekku si ñun xam nga luy suma combat Ousmane Sonko day bokk par force man ma xeen bokkuñu combat bu Sonko bokk laa leen wax de meeting ren dina fi jafe mu am gis nga sabotage bi Macky Sall la bëggoon ci màggal gi ay teg ay grenade ak yàq yëpp gars yi fii yàq lañ toll bu Sonko bokkulee laa leen wax kenn mënu fi élection wee encore une fois système bi lañ ñuy imposer waat
xam nañu lu ñuy wax bés boo leen demee élection sans Ousmane Sonko di ngeen ko rëccu Nigéria ñoo ñu ëpp doole foofu ëpp ñu population gis nga président bu opposant bu gagné plus de 80% jékki-jékki ñaari ville changé lépp beneen gars yi ça s'est passé ni Ghana moo fa am Ghana dañuy changé président bi par force Nigéria moo fa am Niger moo fa amoon mooy si Bassoum ngeen yaakaar ne nag Macky Sall du jàllale plein am wala France du jàllale plein am dem leen élection xool plein Macky Sall ak plein France ñooy dem deuxième tour dem leen élection sans Ousmane Sonko di ngeen xam yan rajo wala ban transmission ngeen di am pour dégg résultat yi boo leen xamoon gars yi li ñu leen di waajal coupure yi sadik yi ñu leen di waajal boo leen ko xamoon dinañu wàcc xeex noqanteeg ñii dem libérer Ousmane Sonko prison ba pare bu ñu paree nag teg lépp sur la table quitte à ce que ñu repousser élection yi 6 mois mais moment yi élection mënul am sans Ousmane Sonko mënta ne dëgg neex yàlla waaye gars yi élection mënta am sans Sonko mënta nekk kooku yéen seen xel waru ko nangu bu Sonko tey ne woon fal leen Pape Alé Niang fal leen lii déedéet gars foog ñu conscient islam la ñuy xeexal foog ñu conscient islam la ñuy xeexal man nag mu leen di neexoo mu leen di naqare ay le sang a trop coulé le sang coulé na ba pare te lu coulé yëpp suñu ndodd lañ ko teg ngeen foog dañuy nelaw tranquillement vous pensez qu'on dort normalement ñaata booyoo dóor suñu wecc dem duggee ko ci gaal gi décédé aywa man amoon nag te xam naa ñu ma xam carrément ñoo xam dee nañ ci gaal gi ñoo xam ñoom dañoo paasal au lieu ñu wàcc xeex ñu paas dee lab tey lañ ma ko wax ne mu diw ak diw ak diw ak diw ak diw dee nañ daf ma jommal parce que xaw ma fu ñu jaar teg ko fan di daw xeex wala yàlla reyu leen ci biir géej gi aywa leen ñaata booy dee accidenté màggal Touba di daw xeex yàlla rey leen ci tali bi gàmmu gi ñaataa dee bëgg dee bañ dee dundu dee ku bañ dee ku ne am naa gàllaaju dee mooy bañ juddu ku bañ dee boo nekk ci sa borom foo seen góor ak jigéen buy kattante nëbbatul ndax bul wàcc si ñoom juddu ku bañ dee bul juddu ku bañ dee bul juddu ku bañ dee moom bul juddu c'est simple. Personne n'a demandé à venir au monde. Si, on a demandé à venir et nous sommes là pour défendre une cause. Gëm yaqin la ñu war a am ci lu ñuy xeex yaqin la ñu war a doxee fu mu toll nii carrément ni Sonko day génn gars yi lii dee yéen magu passif nag il est temps nag yéen ngeen wàcc sur le terrain diriger marché bi mu jeex bu ñu leen dóoree ay lacrymogène ñi ciy dee point dee ngeen ba noppi. ku si gudd fan yi doo fi amaat 20 ans dee ngeen ba noppi wàcc leen diriger xale yi suñu avenir lañ te ñoom ñooy xeex fu mu toll nii te dañuy wàccaat sur le terrain xeex mag yi passé fi jigéenu passé fi jigéenu Sénégal yi comprendre ni islam la ñuy xeexal encore une fois parrainage bi buñ ci jàllee sans Ousmane Sonko dinañ dem élection sans Ousmane Sonko te boo leen yaakaar ni Ousmane Sonko demul élection ngeen gagné élection fi da ngeen di nax seen bopp may wax ñeen naan ma Sénégal kenn mënu fi sàcc élection nii la ñuy def de bañ tëj ko ñu tëj ko kenn mënu fi sàcc élection ba ñu gagné ñu nag ngeen foog ne yéen dañ ñuy gagné ngeen nekk fi di yëngal armée day wàcc bés bu ñu kon-kon ba élection am fii ñu naan diw gagné na ku fi yëngal ñu toj sa lu bon parce que su boobaa élection la ñun ñoo ko nangoo dem affaire yi c'est simple de soit on part soit on part pas man xam nga lu sama problème mooy soit Sonko day dem soit ñu bàyyi Macky Sall déroulé ku nekk dem on s'en fout là on commence à en avoir marre gaañ yow Macky Sall kese moom moo war a décider Macky Sall moo naan kii mooy dem même opposition c'est lui qui choisit yéen peuple bi li ngeen doon woy yëpp tey Macky Sall tey napp ren ndax la jënd na ay armes waaye yow merde on a bay ñëppay dee lan la Sonko luy tëdd ni nekk ci galère ñu bëgg ko choisir le candidat par force Sonko dina choisir kenn par force du ko defee Sonko mooy passé déjà lundi ngeen joxe rendez-vous non pour wax yéen les juges ñi nga xam ne yéen dese ngeen seen ngor yéen les hommes de tenue ñi nga xam ne dese ngeen seen ngor
mosuma ñaan nit mais tey damay ñaan dem leen atte dëgg dem leen atte yoon quitte à ce que lu ñu waxoon ñu def ko mooy lan affaire du dossier yi xam nañ ne c'est des faux dossiers mais la justice va continuer son cours même bu ñu falee Sonko bés bu ko justice woowee day dem wuyu ji quitte à ce que ñu def loolu mais rocc Ousmane Sonko non du xalaat bi ce n'est pas une bonne idée parce que kon d'ici 5 ans waat dañuy nekkaat ci politique je ne vous le cache pas rocc Ousmane Sonko ci élection yi mooy Sénégal je ne vous le cache pas seen vie fii la 2009 la vie sera de plus en plus chère le pays sera de plus en plus déstabilisé ndax dañuy nekk fii di xeexaat d'ici 5 ans di laay faat d'ici 5 ans déedéet on n'aura pas ce temps balaa boobu ñun ñëpp ñu plié wu ci suñu ragal ak suñu naafeqitisme ak suñu bañ dëgg balaa caag on se plie xeex bi moment yi jëmm sa la dóor mu daanu dëgg sa ndax Macky ce qu'il veut imposer ñun ñoo ko nekk di nangu ñun keneen nangu ko ñun la waa APR ñoo leen ëpp fu la nanguwuñu dara ñu ngi caaga ndey Macky di saagante mais yéen yaa lii moo ñu arrangé wu ma Ousmane Sonko ma arrangé point final soit état wax dëgg bi xew ne leen Casamance bokkul Sénégal soit Ousmane Sonko nekk candidat par force Guy Marius Sagna nekk candidat parallèle par force mais bëgg a imposer Sonko bootalal Guy Marius Sagna ñu bootal ko Guy Marius Sagna ñu dem rendi Guy Marius Sagna si capaa njaw ga léegi ñun fu ñu jëm léegi ñun bu ñu xaaree ba Badio Camara wax fu ñu jëm est-ce que xam ngeen fu ngeen jëm ak Badio Camara yaa ngeen ni caaxaane loo xam ne yuuxu dina jib fukkeen ouverture des classes yi kaw dàmbooj bi toujours maa ciy jàpp talu leen xeex talu leen ouverture suñuy doom yi di jàng fële kon lu Sénégalais yi tal au fond lan la Sénégalais yi tal au juste man c'est ça que je me demande fu mu toll. sama drone yi merci beaucoup tey jot naa ñaar tey am naa ñaari drone merci beaucoup dinaa ko yónnee incha allah jàpp leen si combat bi ñun Sonko falu mooy suñu objectif yéen nag ñun waa 77 waa Ziguinchor ñu ngi préparé waat comme d'habitude la 77 añ yeeg reer yeeg yëpp ñun noonu la ñuy combat yi dañuy ñëw toggal suñuy doom ñu nekk sur le terrain di xeex comme Macky Sall mu ngi fa dugal na fa armée ba pare léegi mairie bi lay jël si day joteeg civil yeeg day joteeg ñëpp ku mën jàpp ci combat bi pour la Casamance ku mën jàpp ci combat bi pour Casamance na nga jël say responsabilité woo ma man ngay woo ci 06 05 59 96 00 ku mën jàpp ci combat bi pour la Casamance. waa Nord nangu nañ waa Sénégal d'accord nañu ñoom ba ni Ousmane Sonko bokkul Casamance mënul nekk président loxol ngeen ko tey démb ak tey c'est mort suba bu ñu loxolee lundi dañ koy rocci teg fële mais délégation spéciale bi laa leen wax ku mën jàpp ci sama combat bi ñuy dem defi Ziguinchor ndax foofu délégation spéciale du fa amee tey du fa am suba suñu mairie kenn du ko laal bii pas bu armée attaqué toute la population de Bignona et de Ziguinchor vont manifester dans les rues. Ce n'est pas le moment ni le temps. ku ragal na nga tàccu bu Sonko bokkul kenn du fi campagne kenn du fi élection moo colonel nee nga c'est un défi démb maa ngi gis para yeeg colonel général Kandé yéen ñëpp nekk def seen fête nee nga c'est un défi personnel bu yow ak gars yi c'est un défi personnel yow sa bopp bu Sonko bokk ci élection bi yow boo fekkee le 25 février ma wat sama rase yi tëb si train xam nga ma xam boo fekkee yow le 25 février ma xaru on y va xam nga ma xam kenn du wax lu bëri basuma mbare ma may xol yi neexul yéen ñi ma defee si suuf ñëpp xamante nañ suñu biir
xam ngeen ne mes jeunes vont arriver xamante nañ suñu biir jarul di débat fii nañ demaat suñu ligne bi rek comme man damay joxe sama numéro xam ngeen ne góor laa ma nga leen tontu direct nañ débat waat jarul di tontu ci live di joxe seen tour dam leen di may promotion bu ñu takkal leen ay grade non vous êtes des minables vous êtes des subalternes de cul ay xottu taatu Macron ngeen xottu taat nous nos généraux sont les culs de Macron petit pénis Alassane Ouattara gauche Macky droite c'est bâtard là loolu leen ma ko teree wax man nee naa leen faalewu ma leen France laay nekk di saaganday yéen ki ngeen yaakaar leen commandé Macron amul koy daka dagg def ko bajo bokk pour muy clair ngeen traduire ko Macron a mis un vagin à la place de son pénis loolu ngeen traduire ko ngeen passe ko colonel Cissé doome xaram nekk français naan ma tey en France je vais déposer sa plainte nday yow colonel Cissé pale sa plainte nday saa boo yeewoo fils de pute man ngay déposer joxal ndeyu Macron ne ko man Baye Fall maa ko ne sa xuur bu ndaw petit pénis Emmanuel Macron petit pénis ma xool colonel yow Cissé t'es un français non passe ça à Macron je mets à Macron et à Brigitte ma xam yow loo ci man fils de pute man ngay menacer tu ma connais mal moo tax gars yi sob bi benn patriote bu baax laa fi ñëw jàppale sobu africain la consommé africain gis ngeen def maa ngi sama sob bu bees di ko gérer di xeex waaye dama maar waay booy daa jëf patriote lii yëpp patriote ñëw na ma kaay toog géral sa bopp dimbali sa njaboot mu ngi nii ñaan leen mu jar bu jaree ci combat bi laa koy def on est ensemble les patriotes pour wan leen ne ragaluma basuma mbare jërë ngeen jëf mbokki internet yéen ñi ñuy topp ci seen bi di La Patriote TV dal leen ak jàmm bu ñuy sukkandikoo ci ki nga xamante ni mooy Ayib Daffé nekk mandataire national des parrainages di candidat de la coalition Sonko président 2024 moom moomee daal mu ngi xamal que ne ginnaaw tey bi nga xamante ni demoon nañ ci direction générale des élections doon jëlee li nga xamante ni mooy fichier parrainage bu Ousmane Sonko boobee daal na ngeen xam ne dañ leen koo bañ a jox mu nekk nag ngàntal boo xamante ni naqari na leen lool waaye naqari na tamit ñi nga xamante ni moo di patriote yi ndax nag comme niñ koy defee candidat yëpp daal di leen jox li nga xamante ni mooy seen fiche parrainage boobee noonu lañ ko waroon a defee ki nga xamante ni moo di président Ousmane Sonko kon mu mel ni que ne daal ki nga xamante ni moo di président Ousmane Sonko ñi nga xamante ni ñoo nekk ci bopp réew mi daal pare wuñ benn yoon pour Ousmane Sonko mën a bokk ci joŋante yi nga xamante ni moom la ñu dëgmal te loole nag mën nañ ne daanaka yenuwul maanaa ay élection am fi nga xamante ni moo di ci réew mi te Ousmane Sonko bokkul ci yaakaar naa ne loolu ab sénégalais boo ko wax bu ne sax du ko gëm te ñii nag ci pexe yooyu la ñu taxaw jamono ji maanaam gàntal candidature bu président Ousmane Sonko day bokk président Macky Sall doo bokk